dalli nag jàmm duma la topp dému moo ko fa amul soxla moo koy wax soxlaas way politique yi jamono ji moo di ngoon ko fanweeri fan ak benn ci weeru sulet nga dégg daali say mbër mën laa teewal ca péncum ndawi réew ma di assemblée nationale bokk ca ñay nas ak a nocci waaye te lu jiitu loolu moo di dem ci élection te ngir nga doon ca mbër faawu nga matal say parrain le quotidien coalition Benno Bokk Yaakaar waxatunu loolu ndax nag ci ndakaaru rek dajale nañ fi lu toll ci juróomi téeméer ak ñeen fukki junniy parrain te yéenekaay bi nee na loolu bu amee nañ ko gërëmee tête de liste nationale bu Benno Bokk Yaakaar di Amadou Ba journal L'Info ne dëgg la Amadou Ba département bu Dakar bu Pikine bu Rufisque ak bu Guédiawaye ba ci Kër Massar dafa xuuf pa ci wàllu parrainage bi moom dàllinkoor gi di Amadou Ba ne lépp li ko waral moo di booloo gi am ci seen biir ñoom waa coalition Benno Bokk Yaakaar Aminata Touré ne li leen ñor moo di ñu am majorité ca assemblée nationale moom Mimi Touré nekk délégué national bu Benno Bokk Yaakaar ne parrainage bi daal mën nañ koo méngaleek vote yi maanaam ku la parrainel yow lay votel lii tax ba Mimi jàpp ne yii élection ñoom waa Benno Bokk Yaakaar am nañ ca ndam ba noppi dàllinkoor gi ci parrainage bi di Amadou Ba ne seen taxawaay li ko waral moo di jàppale njiitu réew mi di président Macky Sall moom président Macky Sall Sud du Quotidien ci élection falum député yi ñaari calcul la cay def ba ca jiitu moo di am ca ndam ngir am majorité ca assemblée nationale di péncum ndawi réew ma waaye te defub taxaw seetlu ci élection présidentielle yu 2024 te yéenekaay bi nee na lii lépp dara du ca yomb ndax nag gaa yi fare ci kujje gi taxaw nan temm ne ko loolu du fi amee leneen lu yombul ngir mu wax ca moom président Macky Sall moo di ndax dina def ñetteelu mandat am déet bés bi la journée keroog ca palais de la république reer bu mu fa doon amal ak ñi nu duppee young leaders li mu wax juraat na xel ñaar ndax nag yéenekaay E-Media bi nee na Macky Sall lu aju ci limitation mandat yi li mu ca wax moo di ci déndu Afrique liñ fiy utal njiitu réew ab mooy waral ba daanaka projet buñ fi sumb du mën a yegg lii tax ba bés bi la journée waa ji ndax xelam nekkul ci def ñetteelu mandat L'As Quotidien lu ci man de am daal moom waa ji bëgg na ndam ca Bawol ndax nag yéenekaay bi nee na njiitu réew mi di président Macky Sall li mu xamle moo di ne dina defaraat stade bu Mbàkke defar tali ba bàyyeekoo Taïf utali Sadio ba noppet jël ay ndaw yu fekk baax ca Touba utal leenum xëy susu aane ca Bawol kay ba fii PDS moo fa doon am ndam te it ñoo ngi ci waajal gi ndax nag Cheikh Abdou Bara Mbacké Dolly dem na fekki leen boobaat fekk na ñoom waa PDS ca Géejawaay ne li nu bëgg moo di Karim Meïssa Wade ñibbisi waat ci réew mi ci Vox Populi moom njiitu réew mi di président Macky Sall moom la fa Guy Marius Sagna di waxal dinaan ko moom Macky Sall bu mu wàcce boppam bay tolloo ko préfet naan day wax ci contrat bi dox ci digganteem ak mairie bu Dakar Louga fa la Astu Soxna faatoo woon Direct News ne ñeenti sage-femme yan ca jàppoon procureur bu Louga li mu xamle moo di nañ leen tëj benn atu kaso boo xam ni benn weer ba la ñuy tëj léppit nara leer fukki fan ak benn ci weeru mai bi nu jëm lii tax ba Direct News xëy samp ca ay laaj ne ndax procureur dafa bëgg a dalal yëf yi ba tax mu bëgg a jël bii dogal wala ndax gaay yi dañoo bëgg a dellu gannaaw ndax pression bi acteur de santé yi teg ci seen kaw ndax bii dogal bu jàllee Astu Soxna fa mu tëdd dina fa tàlli Direct News yokku ca ne ndax nekkul ne yàlla sunu borom mooy attekat bu mag bi enquête yéenekaay ne lu ci mën di am daal ñoom waa kër docteur war na noo xoolaat seen bopp ndax nag erreur yi ñuy def bëri na ñu bëri ca liggéeykat liñ leen di joxañ ci ñàkk kersa moo ngi bëgg a bari te jamono ji doo toog lu yàgg te déggoo ku leen porter plainte Direct News ne ca hôpital Nabil Choucair mbir muy méngoo ko ma xewoon ca hôpital Amadou Sakhir Mbaye ga ca Louga moo fa am ba tax porté nañ fa plainte ñaari agent Le Soleil national ne grève bi am ci wér-gu-yaram moom léegi tey mu dakk ndax nag yéenekaay réewum Sénégal bi nee na nguurug Sénégal ak syndicat yi ko séq talaata bii nu jëm dinañ xaatim ab déggoo li ñuy dégg boobaak léegi ci réew mi moo di faat bakkan yu tawut a dakk Libération yéenekaay ne ca benn dëkk ñaari gaar di Thiès waxambaane ba fa dugaloon tuut tànk bi atam toll ci juróom-ñett ci bâtiment bëggoon koo rendi gannaaw ñaari ayu bés yuñ ko doon seet takk derrière teg nañ ko loxo Libération yéenekaay ne loolu ma nga xewe ca Daaru Salaam ga ca Thiès daaru ci bugga ca Jaxaayi Les Échos yéenekaay nee na ñaari waxambaane ñoo fa doon xeex kenn ka jam morom ja ba mu jaare fa ñàkk bakkanam li ko waral moo di ne jigéen gun fa doon xëccoo